la bëgg la mën a wax li lay jëriñ àdduna ki la jëyul la wax li lay jëllale àdduna sooraaleel li ci biir àdduna ki la bëgg la mën a wax li lay jëriñ àdduna ki la jëyul la wax li lay jëllale àdduna sooraaleel li ci biir àdduna ki la bëgg la mën a wax li lay jëriñ àdduna ki la bëgg la mën a wax li lay jëllale àdduna sooraaleel li ci biir Mbay jam fi yàlla naa la lay sawa Mbay jam Babel eh jam Babel dama bolom ne ni waas ndeysaan ndongolo way naka lu galaaw moom Mbay Caam mii mu dëkk Caameen ndongolo wax naka jam Babel dama bolom ne ni waas waaw aji njëme lay sa yaay sinkol colo jigéen sambel colo jigéen sanjul wane maam sa baay ñaaw oh mais nag Galan Alassane Diaw wala naa see wax de Galan Alassane Diaw li mu def métti na ma ba si kanam yàlla moom artiste bu mag bu toll ni moom nga xamante ne waa Ndakaaru waa Géej waaye ñëpp a xam Galan Alassane Diaw muy wax Galan Alassane Diaw amul lu muy def lu naan day ëmbal ay xale yu jigéen dem ba Dakar ëmbal fa ñaar ñëw ba Mbàkke ëmbal fa ñett ah dem Louga ëmbal fa ñett Galan Alassane li mu def na xale na ma sa Galan daa alde nag daa alde de moom Dakar ñaar Mbàkke ñett Louga ñett te am na yu ma xamul sax kii mooy saay mook Malick Kumba mooy xalitam ay xoolal faabee ni mi yagale rek xool ko tey moom waaye xuma lan la man mënuma si ñoom dala salaamaaleykum maaleykum salaam booy kër gi féex na ñànku saa naa def saa yaa ngi am jàmm maa ngi si jàmm nga coono yi bul catu gel gi laa la wax toogal bàyyi sama loxo bi damaa xam ne naaju tàng yu ma doxe ñëw ci kër gi gaan mel ne damaa dugg ajana lan fii nekkul ajana fii mooy keppaalu ñànku falamaa leen ay karo yi daa sedd sax waaye daa sedd kay maa nga réglé noo ko réglé climatiseur clim yi xanaa ci suuf lay jógee waaw seddaay Mbàkke xam nga fii lay jógee wax si yow si suuf yow sama suuf waaw sama xaw ma de fel mag day am fula si boppam man xam naa la de yow yaa faa du kumaan kon xam nga ma xam naa la kay damay réerantalu nag waaye yow yaa fi ëmbaloon xale bu jigéen boole sa temps yi ngay toog a takk jawal sa jawal bi nga noqu de déglu ma rek loolu li nga defoon noonu passé na mais dama la koy wax nag mooy sa jawal du ma sa morom yow loolu est-ce que juddu nga sax waaye mooy xam léegi xaal ma wax la ndax fekk na ma judd mooy jour ba ngay ciital affaire sa jawal topp yi ko topp si woon nga ëmbal benn topp bi loolu fekk ma fi da ngay fen laa la wax nan la ko nettali ma dégg te nga wax ko rek naa la ñuus nag baal dépassé dégg nga li ma la wax waaw baal dépassé waaye man maa ngi am naqar di dox ak moom yow nga dikk di ma yokk sa naqar di ma wax ay ëmbal yow loola très bien wax nga nag lan mooy sa soxla fii ku am naqar moo fii ñëw ma seeleel ko problème am waaye yow sama naqar yow taxoo ndax yow samay problème mënoo koo lijjanti man mënu maa léegi la sa problème waaye doyoo ma samay problème waaye bàyyi ma ma fontoo xam nga Sénégal lii moo ko yàq quoi nit day am problème mu yaakaar ne su ko partagé wul ak nit ñi wala su ko partagé day am problème ki nga problème soo ko amee si sa xol nga wax ko nit ñi ak nit ki lu mu ndaw bu la waxee benn baat sax boo ko xalaatee wala nga fi am solution yow kay wax ji jeex na nga wax ko nit ñi yow doo nit teg foo la wax sama problème déglu ma rek moo wax la teg si fii nii donte di ma nit man garaawul mais fi mooy keppaalu ñànk fala maa leen solution ku fi ñëw boo indee di nga yóbbu par la force loolu yàlla moo ko def ci man jeex na keppaaru yàlla la waaye du sa keppaar nee nga nit bu amee problème da koy wax nit ñi waaye yow doo nit sama problème doyuma ci man ngay lijjanti problème dëgg la de waaye man sama problème doyuma ci man xaala rek mën nga ma wax sa problème wala mën nga ma wax sa problème waaw ma waxee sama problème léegi ban intérêt la ndax man nga koo régler yow Fadou ko man yow waaye dara nank waa yow Fadou ko man sa problème soo ma ko mënee wax ma ka soo ma ko mënta wax nga bàyyi ka waaw léegi ma waxee sama problème am nga ci solution yow bu baax xanaa looloo leen sama problème sérieux la de cas sérieux la cas communautaire yaa ngi koy dégg man awma cas bu développé waxal sama problème ma ko raw waxal sa cas problème mu jabar jabal waaw
sa problème mu jabar da ngeen a xuloo da ngeen a divorcé. am naa ko de. ah waaye daa bon. jabar ju bon bëri na si léew mi de fi mu toll nii ñi seen jabar baax dañ leen di compter jabar yu bëri dañoo bon. waaw loolu yow mënoo cee am solution. waaw ba yow ab gel sax amoo ko. wax ma ban défaut la sa jabar am wax ma défaut yëpp. bon rek salte. salte benn. bon moom moo ëmb lépp. bon a ëmb lépp. waaw waay. salte nga ci. waaw. bu toggee añ. te lay tubb leer. añ bi ci lay tibb leer bi. waaw sa dépasse doyul. dama lay noox ko de kilifa gu doy na man nga ma sa dépasse motu. ñaata ngay joxe dépasse. bisu sa nga téeméer ak juróom fukk. Fadou Koumane yow waxuma la añ bi mais suñu la toggalee sax sëm bi ne la añ fi leer fi da ngaa war a nangu téeméer ak juróom fukk lu mu mën si marché bi. lu mu mënut. mais wax ma sa jabal yan sikk la am bu ma wax waxu dépasse. waaw yow foofu kay fi laa tàmbalee ak yow. waaw yéegaleel. benn salte na. boo tub añ bi ci lay tubbu reer. waaw. doo wàccee du la may ndox du la tegal añ sër ba mu toggee reer nag moom lay fanaanoo. loolu laa gën a bañ ci jeeg nag. salte bay bëgg a dee. may ma loolu man sol débat déeb xoolal poqutaani nii. di fóol comme robinet wu tijjeew. dafa salte. noppi Fadou Koumane man li ma gën a bañ ci jeeg moom nga wax mooy koo xamante ne. day ñenn di pompe si tël bu toogee añ li mu toogee leel moom lay fanaanoo jëkkëram. sa jeeg boobu xam nga noo ko wala def. nga fuwal ko fële dem takk ñaaleel xale bu boo xamante ne xale bu mool. di nga wax dëgg la. borom tamit gàddu yu baax yoo xamante waaye dama déglu ma Fadou Koumane dama déglu ma wax ba pare xale borom talmat gàddu yu baax laa bëgg nga takk. am naa problème de man mi ñëw kii di partager moom sama problème. Fadou Koumane xam nga da ngay jóg sama keppaal dama déglu ma wax la li ma la bëgg a wax. waxal yow laay déglu mel na ne yaa ngi ci yoon nag waxal. waaw ma ne nga déglu ma. waaw ma wutal la xale bu pale. waaw borom talmat gàddu yu baax boo xamante ne protocole ñel yi day fël fii beneen protocole ñel fël fii bu xoolal kooku bu ngeen tëddee ba lal bi lës tagal bi daanu moom ngay jiital garan ko fi kaw lal bi jaaxan fi kawam rek mu complète. ko xam ni boo tëddee di nelaw ci ëtt bi sax jërë mu la yee da lay ñëw rek sànni ci. ngufaan la sànni la fi kaw lal bi bëgg nga lool. bu fekkee mën nga ko laa la wax. acca très bien rek laa bëgg. nee naa la am naa solution. ñëwal. loo bëgg. welil 100 francs yi. 100 francs garaawul. waaw fii ku fi ñëw boo amee solution dama lay jox 100 francs. da nga may jox 100 francs parce que lii ma nga jox wax yow dama lay jox lu ëpp 100 francs ndax lii nga wax nii. dama gis ñi nga xamante ni seeni jabar danoo bon ban takkee ñaareel cot lan dem. jeex na sax Sénégal ku fi sa jabar bon ba takkee ñaareel mu baax jox ma. léegi nag 100 francs xaaral. ñëwal la. xaaral waaw wër ka. waaw xaaral. doo xool 100 francs li nga ma jox solution la. bu fekkee ci kaw mën nga ko laa la wax. nga ma indil xale bu pare bu baax. booy man Fadou Koumane kañ la may dégg Fadou Koumane man maa la wax naa la jox xale kay jox ma sama 100 francs te dem bu ginnaaw subaa nga ñëw fii. waaw xaaral yow loolu du problème taxawal rek. waay yow. du 100 francs nga soxla. waaw xaaral ma jox la 100 francs. wala lay. da ngay tey nag 100 francs doo ma ci yab de 100 francs donc. waaw xoolal 100 francs yi la jox ma. man jeeg bu bon moom maa ay ci moom. wutal ñaaleel rek. da ngay tey rek 100 francs moom doo ma ci yab. jeeg bu ci mel ne ay ndey far jabalu Pape Diassé dañuy jaay fii leew di def toog bon amee ñaaleel dañoo mel ne nugum ne mel ne ñebe. baal expecté boobu yow. waaye bàyyi ma nga ma yow fi. munoo régler. wëlal 100 francs doo ma ci yab de dama lay ñuus laa la wax. baal ma wala 100 francs yi jox ma rek. xaaral daa mel ni yoruma 100 francs nag. yow Fadou Koumane ak li may wax fii yëpp li ma lefete fii yëpp li ma talalali lépp ba jëw fi jabalu jàmbur yow nga ne doo ma jox sama 100 francs. waaw dama ko yorut boo ñëwee sama kër ma jox la 100 francs. Fadou Koumane fii boo fi jógee te joxoo ma 100 francs mu ñus la. dama lay nokk laa la wax man gone du ma yab. Fadou Koumane 100 francs nga bëgg ma cee yab. pare nga sama verre yi xam nga ay verre moom boo ci dóoree ku day toj nokk la laay def laa la wax. Fadou Koumane xoolal xale yi din seetaan. xale yi sa yoon ñëw ci xanam. Fadou Koumane corañ naa la bësal bar bi yu doo yu bësal sagal yow xaram yow da ngay jaay lew yow Fadou Koumane am nga folalam yow sama mbaxana mi sa jabal xam ne naka naa ko wax daa demoon di doxaane ma bett ga mu bàyyi fa mbaxana mi yow doomu xaram nga ngay man fii faabu yi jaay sarik maa la gën a sarik dama lay defal affaire waa kii la maa nga taxaw man sama xol bi wala gën a jeex rek ñu dig ma sama wala dem bàyyi ma fi yow sa jabal naa ko wax li ngay def da ngay doxaan xale yi ndaw yi jegal la Fadou Koumane aduna la bëgg la